rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi bàyyi xel seen bi di Mawahibou 221 noo ngi leen di nuyuwaat di leen ziaraat di leen jaajëfalaat ci bàyyi xel bi nga xamante ni yéen a ngi koy bàyyi xel jotaay bi ñu àndoon ak Serigne Gana Messere tey wala ñu àndaatoon ak Serigne Gana Messere tey ci waxtaan bu am solo boobu nga xamante ni moom la doon amal fële ca Saalum muy cant Serigne Saliou Saalum Bamba numéro 1 di leen jaajëfal bu baax ci topp gi waaye di sàkku ci yow mi door a jot ci vidéo yi nga abonné te activé cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo bi bàyyi ko fi rek nga man di ko jot ci sensé incha allah waxtaan bi am na solo loolu mu jëma woon ko ci sëñ Saliou kon ñu déggee ci taxawaay bu rëy bi nga xamante ni moom la amoon waaye taxawaay bu màgg bu am solo kon yal na ni yàlla fayal Serigne Saliou Mbacke yal na fi yàlla yàgg di Serigne Gana Messere Muxtaar di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi bu ko defee rek ñu gën cee jànge ñaan yàlla mu defal nu dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu